faqad utiya xayran kasira fa barakallahu fikum jazakumullahu xayran jazakumullahu. mbooloo mi yaakaar naa ni li ñu sàkkoon Cheikh Seydi Elhadj Malick mooy mu ñëw na indaale Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci ñu fi nekk yëpp li sot Cheikh Ahmed Tidiane wax ku ci nekk dugg na soxla ndax la Cheikh Tidiane si waxoon am sa oto tudde ko Elhadj Malick dem ba àllu gaañ oto ba paan ngay wax puus leen oto bi nee na loolu dara jaru ko waxu na leen Cheikh Seydi Elhadj Malick alxuraan la wax kon moom delloo nañu ci yàlla kii kat bi mu waxee ku xam wax te dégg wax lii lu ko dajaleen intéressé wu ko de moom li ko intéressé mooy li yàlla bëgg ak li Rasulullah kon Cheikh Seydi Elhadj Malick lii lépp yow la waajee ko nag noo dajaloo nii di naa la gërëm naa la sant ne mënuñu loo fay ca sa essence xamuñu ko de lu indi fi déedéet boo dee demit xamuñu ko yàlla rek ak wala rek seen baay ya ak sa baay Alxaaji Abdul Asiis kon nag si ne noo ngi lay ñaan yàlla may la gudd fan yàlla may la wér bi ci des si Malick dina yëgal ni kii yegg si léegi du tuddee ko sa maam Xaadim Rasuul muy meeru Medina ne noo ngi lay yëgal ni tàbbi yii moo ko fi def ku fi mës a nekk meer gërëm nañu ko de nee nañu waa Diecko waaye nag ne li kii di def day nee na bariwul ñu koy def xasunu kenn nag ku fi nekkoon meer noo ngi lay gërëm noo ngi lay sant waaye nag nee nañu si Malick sooy ñaan bay tëj yaa ngi Cheikh Ahmed Tidiane bi nga ñaanal Cheikh Bamba yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér. école maam Abdou Daara ji moo ko defaraat HLM it wutu fa carte fa la dëkk waaye bi koor gi ñëwee HLM invité ko ca koor ga dafa ñëw ni leen may naa leen ñaari billet màkk ku sàmm kàddoom la it si Malick waa Diecko nee nañu su Cheikh Ahmed Tidiane di ñaan nee nañu nga boole si Cheikh Bamba bii yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér li mu bëgg moo ko xam yàlla ko yàlla defal bi ci des nee nañu nga baal leen nag toogaay bi yàgg na te ñun ñi la xam na ne lii de wallahi mënoo ko bégal waa Diecko rek moo tax nga def lii nee nañu dina bëggoon rek sa doomu bàjjan sa doom ci dur ju musi sa doom bàjjan ci Malick Diop Maxtaar sànni kàddu nu jox sut Cheikh Ahmed Tidiane mu ñaan nu yeewi la ndax lii wallahi mënoo ko waaye bëgg rek dugal nekk ci xolu jullit yi surtout ci waa Diecko moo tax nga def lii kon nag monsieur le grand seigneur de Dakar chef de la groupe jullit vous avez la parole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده mbokku jullit yi ñi nga xam ne góor bu baax gii di bàyyi ci ñun ñi nga xam ne soo bàyyi agement suñu mbay mu ngi koy làqar ci lu ubbi waxtaanam dafa ne maa ngi nuyoo boo xam ne kenn sa ko làmb ndax tardé bu ma tardé ma nit maa ngi yëkkati sama kàddu boo xam ne kersa moo ko làmb ngir téye wax leen fi ay 2 secondes di wax ne waa Diecko ñoo baax rek yéen a teraanga seeni mbokk moo tax ñu jox ma kàddu wande sama kàddu dafay loo xam ne lii dafa bokk ci li nga xam ne maa ko yenu ci lii ma Ndakaaru dénk man maa wax ca sanca ba ci teewaayu góor gu baax gi du gi Aminta Samb
yenn yàlla def fii ñuy wax mu ngi 95 ans mu ngi toog ne leen fu pencum li mu wootee tee lu jëm ci lislaam fu lebu nekk na ko yëpp te na ñëw loolu moo tax ma ne président Mbaye Diagne ren jii maa sartoo téeméer ak ñaar fukki ñett village traditionnel yi fii ba Njaay bopp ca frontière Dakar ak Thiès lak leb ba Wakaam ak Ngor da ngeen ko yëgal ñëpp ñu la ci sant bi ñëw moo waral sànq may wax ne wax leen mbooloo mi ni seeni mbokk jóge ci tund yu ñuul nañu waxaatoon ca péncum sanc ma mu ngi noonu kon ñu ngi sant yàlla Babacar lu ñu yéene woon waxoon naa la bi nga ñëwee kër ga ne la ñëpp dañ leen woo ñu ñëw te ñooñu ànd góor ñi jigéen beneen bi may ñëw maag imam Pape Samb Junior muy suñu porte-parole ci wàllu lislaam ñoo bokk oto ma ne ko biig waa ci déem ñoo doon gàmm tey waa jekkoo ñooy conférence te wax naa la yow bu ma gisee imam Aliou Moussa Samb dinaa ko ne fukki penc ak ñaar fi am weer bu nekk na benn penc jël def lu mel nii fukki penc ak ñaar fukki weer ak ñaar bu fekkee penc mu nekk weer wu ne nga def nii ndakaaru dinañ am taar boo xam ne ci wàllu lislaam ak tariixa bi kenn amul te fukki weer ba mujjee ñu defaat gàmmu ndakaaru kon ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu ba yéene boobu ñu am ñu wéeru ko loolu daal laa bëggoon ci wax ju gàtt ñu xam ne bokk na ci programme u ndakaaru ñu dundalaat penc yi ci wàllu lislaam ak tariixa bi allahumma salli ala sayyidina muhammad xaatimi nabiyina wa imam mursalin li nga bëgg yàlla ko yàlla defal marabu Cheikh Seydi Elhadj Malick waa jëkk yëpp ngi nii ak sa mbokku jullit yëpp ak sa xarit yëpp di tàllal seen loxo nga ñaanal leen si surtout nag nga indi lu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane si waaw mu ne sëriñ bi mu ne dafa bëgg sax shérif mu ñaanal suñu mbokk di mbokkum ñëpp di soppeeb ñëpp ci ngor ci yiw ci wàcc ci woyof ci njariñ teraanga ci tab ci am diine muy président Lamine Diack mi ngi ñaan shérif def ci ñaan keroog rek yàlla baaxi na sëriñ bi mu jokk ak moom ay kàddu war na mat fukki fan léegi rek la koy wax Fall mu nga nale toog moom itam muy doom ju baax di doomu Lamine di ndimbalam di wéttalam ci biir ak ci biti